Elvom audiovisuel. Elvom audiovisuel. Elvom audiovisuel. Es abrujo ubenta ibn waba adahum ma ajra limaka ni arlodaru es abrujo ubenta ibn waba adahum ma ajra limaka ni arlodaru وصفي والله المدى بل
جميع كما كانوا يديمون من ثم دار لا سيما خلفاء لا سيما خلفاء صديق ما أمر عثمان عمر على ينام الأبرار ما دار وان إلى إقامة قد سنا ربنا رنين على نوار ساترابي بالمختار ثم مبيم أنا يصيب اليوم نسنا بالولهار ساترابي بالمختار ثم مبيم ألا يرى من خفا يدا وآثار أضربي بالمختار ثم مبيم ألا يقاربني بسوء قرار تضربي بالمختار ثم مبيم ألا جنا في أسرار تضربي بالمختار ثم بما ألا ترى جنا في خدنا تضربي بالمختار ثم بما ألا يواجهني بالمكارا فتربي بالمختار ثم بهم ألا يخادعني بالخادر خدارا أضربي بالمختار ثم بهم أن تنتفي أنفها اليوم خيارا فتربي سلا من عداه ماتا أمل ما قامل سارا فتربي سلا من عداه ماتا أمل ما أمن به آرا فتربي سلا تلخط تائراني من إيدي لها نارا وأسرارا تتربي سلا تلخط غارباني إلي إدن يا وأفا مثل من قارا صديق سيدنا فللجميع بألا قضاء غرارا وبان إسراف خلا مختار دوما في ضيقنا وما في أنذار إذا خرج بدر إذا خرج بدر في الغداء أداء ماجرا لمكان أنذار بات بماجر أزير من أعلم الخداء ولا كل ما أنبسا في أمارا أبدا العاشقين لاوى في ليلة سار أوى وسبارا ووجاءنا ومنا وجرى ولا إجاني فوقت في الماء وكارا خلتسي رنك يبات بها وانا يكون لها أجرا ومن
مقدار وما بجوا دلك يفوز بما يضامن رجرز مدى بخارا لسنا بخبر وإنا أسارا تبيق وساسرا وتتأسى سما لسا تفارا أزينهما خير العفي سلاما قال المكرم لا تصنع لمن جار فزان يا قابزي إذا نين زينما أفاق ما نسج وقع ولا قار وفي بالا إلى أن آيا مفاسداتا قد أنزلت وحديث وأخبار بأم والد وانكا بنتنا ولم يرى صبرنا وأذكارا أجب الخمر لم يسجد إلى سنام ولا والدا ما أنا لولا بأبرار جزاك ربك ما يخبيتك الفلالة ببجائزنا يا مالا وزامادا أتربك في دارين شيخ أسانا خيرا بجائزة من عجله الأسانا أتسالسي مذهبا ممن داوى خد بدل كلمة نوالا على أنوان فعلا بأني يرى لي أنك ما بطلبا إن جاءك الفوز من ملاك والفتان Serigne Mor Mbaye Cissé ca Njaareem dafa jàng xasaat bi ñu wax seen باي سري وكن ما يسلنا من فرسي أسد ما صرف من وسر الهيد يالله وسر سهر وسر القلقان فيما ما جينا وسرك سمي الله دان اللي سما باي وخ سما مام وخ نادم سرين فال مو جاي مako ci ñett jinni ak saako ciep da jël ñett jinni def ci poosam jël saako ciep ba def ci wata ba bi mi joge bay dem mu fakk talu du sola dalé ba ne tuba ni seigne fall bay dal seigne fall seigne mo dal wa jël mu ko ñanga mu ne ko loolu ndax mu ne ko dama doon siyaar sëñ Fall ne ko maam mu ne ko mbàkk mu ne ko ba nga jógee njaareem jël ñetti junni def sa poos jël ca wata ba saako ceeb ba ca nga fakkatal booba la suñu borom xam ne yaa ngi ñëw moo tax sëñ Mor Mbaye Cissé ba la ñaanal béykat da ko bind ca catu këy ba sëñ Modou Bousso Dieng moo ma ko nett yi waaye ñu baree bare ñu xamuñu lu tax ma ko cay bind waaye sëñ Modou moo ma nett lu bari kon nag ñun ñu seetloo sëñ Touba sëñ Modou Bousso Dieng mas naa wax ci Madrid maa ko doon jottale ñeenti téeméer Sénégal man su 52 lañ ma joxoon sëñ Fall maanaam ma ba mu ne la ma dem sëñ Modou Bousso Dieng ba mu ñëw ma door ko ci seen diine da nga wax bi ma la wax sëñ Touba mbubb la sëñ Modou Bousso Dieng daf ne woon bu ngeen sàgganee ba sëñ Touba yi leen fi fekk ngeen sàgganee leen bu boobaa dootu leen fi nekk dootu leen lu leen fi nekk da nga wax bi ma la wax yoonu sëñ Touba amul mag amul gone sëñ Sidi Mokhtar ak kam mi di judd jee boo ko mën a ma sant Mbàkke nañ seexal maama moom sëñ Sidi Mokhtar am sëñ Touba da ciy dund rek ma bëgg yéen ñii fi ne ku mel ne sa maas bi dox ba jox fam kenn waxu leen man ay talibé rek la waaye gis naa ci baaxul Serigne Touba ku fi gën a saa gën waa kër Serigne Touba yi gannaaw ngay jox billaahi wallaahi taala yàlla bu ma ko fekk bu fekkee dama leen di war ngërëm du ay caaxaan na ngeen fonk seeni ndey seeni baay seeni soxna ak seeni doom seen ba ngeen jébbul ak sëriñ si fii ñëw ku
ku ko ci def ku ne doo am ràggu xol sëñ Modou Bousso Dieng ba mu jàngee alxuraan ca tey bay ñibbi sëñ Cheikh Mbacke ko ne ñaanal leen mu ne ko maa ngi ñaan ci suñu borom waa tey ko yàlla tàggale ko ràggu xol ak am ñàkk dégg nga wax ma la yëf yi yomb na yomb bul def di naw bul daw di geesu kanam rek ku la gën a jàpp Sëriñ Tuubaa giñ naa ci baax Sëriñ Tuubaa tànn naa ba noppi te duutoo ko jot kon nag na ngeen ci góorgóorlu wasalaamaaleykum. salaamaaleykum.